Pincez tous vos corps, frappe les balafons. Le lion rouge a rougi, le dompte de la brousse, d'un bond se délançait, du support les ténèbres, soleil sur nos télés, soleil sur nos espoirs. Wante na sunu ye bëgguñu yàkkal na sunu ge góor ak jigéen mag ñe ndaw ñi na sunu ge góor ak jigéen mag ñe ndaw ñi. Cheikh waaw Cheikh. naam yaay. xamoon naa dinaa la fekk si boru ndox bi lan ngeen di def fii xanaa da ngeen di napp jën. ndox mi dafa soxor moo tax ma koy sànni ay xeer. nee na dafa bëgg a pini ndox bi. nekk da ngay piñu ndox mi nii. waaw nee na ndox bi baaxul ci xale yi. gis nga ndox mi moo tax may saw deret fan yi yëpp te ñemewu ma ko wax. waaw xale yi ñu leen dem si mbaar bi. waaw Lidi jigéenu dëkk bi de ñëwoon nañu seet si ma nee nañu de jàngoro bilharziose bi mi ngi fii gën a law ci suñu dëkk bi ak ci gox yi ko wër. waaw soxna lii day lu doy waar la ci suñu dëkk bi ak gox yi ko wër ginnaaw sibiru mooy feebar bu ñu gën a sonal. amoon na ñu ñëwoon jël suñu sawi nee nañ feebar bu li ñuy seet te si ndox mi lañ koy jëlee. feebaru saan boobu moo tax ñiy saw deret Espoir pour la santé ñëwoon nañu ci dëkk bi ngir jël si saw xale yi gën ci mën a saytu feebar boobu. moo ne de am na garab bu tudd Praziquantel buy faj feebar bi. wante nag saa yoo delloo ci ndox bi mën nga ko amaat. lan moo siy pexe. vaccin de mooy li ci gën. yow Cheikh bi nga nekkee xale jotoon nga jël say ñàkk mooy PV bii toppatoo ñàkku xale yi. vaccin ñàkk la bi lay aar ci yenn feebar yi. lan mooy ñàkk. ñàkk day yokk kaaraange. lan mooy kaaraange. kaaraange dafa mel ni ay xeetu soldaar yi nekk ci sa biir yaram di la aar ci yenn xeetu jàngoro yi. waa këy monsieur Senghor suñu directeur saxa ngale di ñëw. asalaamaaleykum baal leen ma de dama delloon tëj buntu école bi kon Cheikh mu ngi fi suñu borom dëkk
ñëw na ànd ak waa Espoir pour la santé xam naa andi nañu sax résultat enquête yi ñu defoon ci semaine yële. waaw kay ña nga nee di ñëw Iba suñu njiitum dëkk bi jóge na Ndar ak ay kilifa. ma nga nee sax ànd ak gindoo ak ñeneen. asalaamaaleykum. jàmm daal ngeenam. bismillah egsi leen. naka seen yoon ba ñëw ngeen ci jàmm. alhamdulilah ci ndimbali Zakaria egsi nañu ak jàmm indi nañ leen sa ataaya. ah mbokk yi maa ngi leen di présenter docteur Jean-Pierre ak docteur Cheikh. Nous serons 2 médecins investigateurs, le docteur Cheikh et moi-même. waaw ñun mooy ñaari docteurs yi saytu liggéey bi muy man mi ak docteur Jean-Pierre mi. yow yaay médecin instigateur. Investigateur. C'est un médecin qui va s'occuper des enfants pendant toute la durée de l'étude. mooy docteur buy toppatoo xale yi jamono liggéey bi yëpp. lan mooy Espoir. Espoir pour la santé maanaam ñu ngi ko tuddee EPLS kuréel la boo xam ne day gëstu ci feebar yi ak ci wér-gu-yaram d'ailleurs sa indi nañ leen benn xibaar bu mag seen dëkk tànn nañ ko. lan moo tax ñu tànn suñu dëkk. lu tax ñu tànn seen dëkk Cheikh mais yaa ngi fàttaliku buñ fi mujjoon ñëw jël saw yi xale yi analyse yooyu wane nañu que xale yu bari ñi ngee saw deret maanaam xale yooyu duñu am bilharziose. docteur yi de nee nañu sax feebar bi dafa gën a law. kon nag xam ngeen sa lu tax ñu tànn seen dëkk d'ailleurs sa waxtaan nañ ci ak chef de village borom dëkk bi. waaye nag xamal ngeen ñi ñu di ngeen sàmmonteeg protocole bi. waaw lan mooy protocole. protocole mooy sart yi ñuy tëral ni nii la ñuy amele liggéey bi loolu nag ci la docteur yi saytu liggéey bi di tegu pour jaarale liggéey bi yoon. Avant de commencer cette étude, le protocole a été examiné par un ensemble de spécialistes, le comité d'éthique. balaa ñu doon tàmbali liggéey bi nag protocole boobu jox nañu ko ay benn kuréel bu ay borom xam-xam ëmb ñu jàng ko càmbar ko. Ce comité s'est assuré que le protocole est en accord avec la réglementation internationale. kuréel boobu gis nañu ni dëppoo na ak yoon wuy dox ci àddina bi yëpp. waaw comité d'éthique bu Sénégal boo xam ne ñoom ñoo di joxe ndigal ci liggéey yu mel nii jox nañu seen autorisation pour ñu mun a liggéey ci dëkk bi. ay gëstukatu français ak yu Sénégal ñoo saytu ba gis benn ñàkk tudde ko Bilvax ñàkk boobu léegi nañu bëgg a xam dooleem ci aaral nu feebar bii ji bilharziose jëkk nañu ko nag def ay yoon ndax bii mooy ñetteel bi moo tax sax ñu tuddee ñàkk bi Bilvax 3 gëstu yu jëkk yi itam wane na ni ñàkk bi daal amul benn ngaañ. ah wax nga dëgg ndax yow lii ngay wax ni étude yi weesu woon ci jamono yee passé roqee ci boppam bokkoon na ci. Sara jógal nga woowali ma ko. liggéey bi nag duñ ko séddale ci ñaari xaaj
xaaj bu nekk na am téeméer ak ñaar fukk ak juróomi xale benn xaaj bi nañ ko jox lu ñoo tudd praziquantel à ñàkku bilvax ñaareel xaaj bi moom nañ ko jox praziquantel loolu nag moo nekk loterie maanaam kenn du xam lu beneen xaaj bi naan ak lu keneen ki war a naan loolu la ñoo wax double aveugle. liggéey boobu nag ñoo ngi ñaan ngeen jàppale ñu ci waaye ci seen coobare bopp nag te itam mën ngeen bàyyi jamono bu leen neexee. pour liggéey bi nag am na ñaari document yoo xam ne dafa am importance bu mag importance boobu nag il faut ngeen xam ko premier document bi maanaam mi ngi tudd consentement éclairé consentement éclairé nag moo document bi nag dafa am importance bu mag maanaam ci français lañ ko bind mais képp koo xam ne dafa bëgg a xam lu xew nañ ko takkil ci olof ci séeréer ci pulaar ci joola loolu nag balaa bu signé ko dafa war a xam ne dafa am beneen lettre d'information maanaam du ñoo expliquer ci lettre boobu lépp loo xam ne lu ñoo def ci liggéey bi maanaam liggéey bi nu ngi ko doxalee lu ñoo def xale bi lettre boobu nag nañ ko traduire nañ ko expliquer ci ay kalaama yu bare maanaam kalaama olof kalaama joola kalaama séeréer kalaama pulaar loolu nag balaa xale bi mun a bokk day fekk papam nijaayam wala képp koo xam ne moo fi toogal xale bi daf ko signé su ko signé ba pare loolu day wane ne que mbokk yi nangu nañu pour xale bi bokk ci suñu étude. équipe bu EPLS danañ fi dellu ci fan yii di ñëw indi ñaari lettres yi ñuy jox waajuru xale bi wala ki leen di teewal lettres yooyu nag daañu ko bàyyeeg waajuru xale bi benn diir ndax ñu mën ci xalaat balaa ñuy jël benn taxawaay ci diir boobu itam mën nañu sàkku ay leeral lépp leen ci lënt nag nun bu boobaa itam nun noo ngi fi pour tontu bépp laaj bu ñu laaj. waaw docteur lan la ñu war a signé ak ku koy signé. bi ñu bind bi ci wàllu français moom la ñuy signé waajuru xale bi moo koy signé ba kenn ci ñoom wala ki leen teewal ni ki koy mu tëdd ci yoonu Sénégal waaw bu fekkee ne kenn ci ñoom ci waajuru xale bi mënul jàng mën na ñu signé ci ni ñu ko mëne ci teewaayu nit bu fekkee neex na leen kooku teew itam bu leen neexee mën na signé ci kayit bi waaye docteur bi itam dina signé ci kayit boobu. waaye nag ngeen xam ne kenn ku nekk ci coobare boppam la bokk. comité villageois Bilvax ñoom d'accord nañu te fii ñu nekk nii daanaka mbootaay yëpp ñu ngi teew yow Lydie en tant que sunu infirmière kenn umpalewul teewaay bu rafet bi nga teew ci liggéey bi la soxna yow yaay sunu meeru mbootaay te kenn umpalewul it ni sa taxawaay rafet na lool ci dëkk bi daanaka jigéen ñi fi nekk ci dëkk bi sax bokk nga ci ñi fi gën a farlu yow Senghor sunu tawatu njaboot gi yëpp yow yaa nu ko gën a xam ndax lu ci ëpp ci seen temps yow la ñuy nekkal buubaa nag moom tey daf fi teewul ndax dafa dem fële ca Ndar am benn séminaire bu mu doon def ànd ak président parents d'élèves yi Jibril nag ñu ngi jégalu bu baax ci mbiram moom mooy sunu président comité de santé boo xam ni fan yi yëpp yàlla dafa dogal daal teewaayam na mu ndax mbiru kër waaye bu soobee yàlla bu dellu see fii liñ fi wax yëpp dana dugg ci noppam bi. Comme d'autres enfants du village, tu feras partie de cette étude médicale, si tu le veux et si tes parents sont d'accord. waaw yow Cheikh comme yeneen xale yi ñuy tànn ci école bi daa bokk ci gëstu bi ñuy def boo ko bëggee te say wayjur itam nangu ko nag.
ñaata at lay am. liggéey bi dana mat ñetti at ak lu topp. loolu lépp. lu tax diir bu gudd boobu. waaw liggéey bi mu ngi tàmbali ci saw mu jëkk mu ñu jël di ko saytu ci saw mu jëkk mooma ak fi liggéey biy jeexe dina mat ñetti at ak genn wàll. yow Cheikh yaag sa moroom yi ñuy tànn ci école bi ci diir boobu daa ngeen ci gis docteur bi fukki yoon ak benn. fukki yoon ak benn. njëriñ liggéey boobu lan la. liggéey bi ñaar a ko tax jóg benn bu njëkk bi mooy ñu saytu njëriñal ñàkk bi bu dee ni njëriñ boobu ñu ci seenu di ko yaakaar am na ci day tax feebar bi ku mu tàbbi ci yow du garaaw ndax ñàkk bi daf koy nasaxal beneen bi ci des nag mooy itam mooy duñu bëgg gën a wéyal liggéey bi pour xam ñàkk bi ku ko jël naka la ko sa yaram di nangoo maanaam naka lay def ci sa yaram comme li tubaab di tuddee effet secondaire. gëstu yu jëkk yi wane na ñàkku Bilvax bi yaram nangu na ko donte boo ko jëlee sax dina am tuuti coppite yu mu indi ci sa yaram waaye loolu amul benn solo niki yeneen ñàkk yëpp rek. salaamaaleykum. yow Rokhaya dañ doon waxtaan Bilvax te at yëlay weesoo bokkoon nga si loolu moo tax ñu woo la. waaw dëgg la kay bokkoon naa si ñàkk Bilvax yi si at yële passé maag sama mag waaye ñàkk yi amul woon benn problème xanaa bu la ñàkkee fi la ñàkk mooy xasan tuuti après sa yaram tàng bu paree jeex na amatul benn problème. per boobu tudd praziquantel te ngeen gën ko xam ci peru bilharziose dañu koy boole ci liggéey bi comme ni ngeen ko xamee am na ci ñennat bu ñu jëlee per boobu ndax am na ci ñoo xam ne bu ñu ko jëlee dina leen indil miir wala ñuy wàccu wala ñi mu xaw wañaar seen biir tuuti wala seen yaram di xasan yu demee noonu daal waaye loolu nag ci diir bu gàtt rek la mu jeex. waaw lan mooy sàmm xale bi si diir boobu yëpp. noonu nooy toppatoo xale bi di ko sàmm nooy saytu wér gu yaram bi itam jamono liggéey bi yëpp waaye bu feebaree kenn ci nun dina ko jël lépp lu ci war noo koy def daraam du ci dem. waa docteur ba amul yeneen gàllankoor yu muy jur. mun na am ñàkk bi feeñal lu ñu xamagul looloo waral teewaayu docteur yi saytu liggéey bi ndax ñoom seen taxawaay mooy taxaw temm ci luy aar xale bi te lépp li ci war jëm ca loola fàggu nañu ko. wér gi yarami xale bi moo suñu ité moo di gën di nekk suñu ité ci liggéey bi lépp. ban njëriñ lañ si mën a jëlee. du am ndàmpaayu xaalis nag ndax loolu duñu koy aaye ci gëstu yi ñuy def ci ay xale. waaw yeneen xale yi ci bokkul nag lan mooy seen taxawaay. sunu teewaay nag njëriñu élèves yi ci école bi yëpp lay doon ndax ki tax ñu mën a amal liggéey bi fàggu na ci loo xam ni njëriñ lu jëm ci ñëpp lay doon njëriñ loolu nag li muy doon nun ñëpp nooy bokk xalaat lan la. kon dëkk bi dina am njëriñ bi mu si mën a jëlee. kon doon am terrain basket. waaw defar école bi wala dispensaire bi sa loolu moo mun na ki nekk sa.
Monsieur Dramé. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Tiens, bonjour. Madame. Ça va? Rentrez, je vous en prie. Waaleykum salaam. ñu ngi si bureau médecin bi ak samay parents. jot ngeen kon lettre d'information bi nee ngeen ma itam nangu ngeen seen doom bokk ci étude Bilvax 3 bi. waa jot nañu lettre bi jàng nañ ko nangu naa suma doom bi bokk kon. soxna si yow nag loo wax. waaw man tamit nangu naa ndax Cheikh sax nee na man tamit bëgg na bokk. waaw kon nag léegi ñu signé consentement éclairé ñaar lay doon benn pour yéen benn pour EPS. waaw Cheikh ñëwal kon ñu dem seet yaram. xoolal fii fuñ may peese maintenant ñu ngi may mesurer dinañ la examiner ñu ngi jël sa température nopp te du metti dinañ contrôler sa respiration dinañ xool tamit say bët léegi ñu ngi jël sama pouls léegi ñu ngi jël sa tension artérielle dinañ def sa biir bi benn affaire boo xam ne dina am tuuti sedd di nga gis benn drôle appareil ñu ngi koy tuddee échographie médecin yi dinañ gis sa biir te du metti dara dinañ la jox benn pot pour nga saw si laboratoire bi dinañ la defal tuuti pansement dinañ la def benn prise bu ñuy tuddee prise de sang dinañ la vacciner dinañ la def benn piqûre comme piqûre yoo te du saf dara